amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal. wax ci wàllu yoon mu mel ni leneen ci ay xibaar lu jëm ci wàllu nag Nabou Leye ci situation ba mu nekkee ca kaso ba moom moo nekk chroniqueur ca émission balance foofee ca Walf TV. daal dinay rek wax ci lu nu mel ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci moom mu ni Nabou Leye jamono ji mi ngi dund rek ay mbir yu metti foofee nag ca biir kaso ba ndax kenn ca détenu yi nga xam ni ñoo fa nekk da koy harcelé di ko sëqatal nag moom Nabou Leye mi mu nekk situation boo xam ni kon jamono ji rek moom lay daal di dund donte mënta ñàkk kon nag ginnaaw xibaar yi nga xam ni moom mi di Momo daal dina koy fësal mu ni ginnaaw loolee kon nga xam ni rek moom lay dund ca kaso ba ma nga ca jàmm. ñi yeewoo ca Mbuur daal dinañu am lu leen metti ginnaaw rek mbir mu doy waar mi nga xam ni moo fa daal di xew ñu bari ca seen ay ndaw ñu ñàkk leen jëm rek ci tukki bu jaarul yoon wi nag tax na waa Akhlou Brick ñoom ca seen Instagram kon lañu yëkkati ay kàddu di am rek lu leen metti waaye itam di gën a ñaax ndaw ñi ginnaaw message bi nga xam ni yëkkati nañu ko rek jëmee ko ci ndaw ñi tax na ñu ni kon doomu Mbuur nag moom fi ñu nekk ni ci choc bu rëy lañu nekk ginnaaw rek seen doom yi nga xam ni ñàkk nañ leen ci situation bu doy waar bi tax na ña ngay jébbal seen njaal kon jëm ci njaboot yi ak ñi nga xam ni tey jii kon ñoo ñàkk rek seen ay doom waa Akhlou Brick kon ginnaaw rek li nu mel tax na ñu ni ña ngi leen di rek masaw bu baax a baax waaye itam rek di leen ñaanal jéem rek jëm taxawaay bi ndax nag xam nañ ni jamono ji ci moment yu metti lañu daal di nekk.